bismillah fii niin ak daala yàlla. jërëjëf mbokki téléspectateurs yi bu ngeen déggee dina ngeen xam ni xew-xew bu am solo mooy fas yéene ànd ak yéen ki nga xam ni moo di bisu bu Alaaji Mass di le 22 février ñu fas yéene ànd ak yéen daal di def li nga xam ne nag moom mooy màggal daal di def li nga xam ni moom mooy sargal ànd ko famille bi Alaaji Mass fas yéene ko def ci ay mbokkam ay xaritam ak ay am jàmmam laata loolu ñu ànd ak Alaaji Mass mu tegtal ñu lan mooy bis bi gannaaw ak kàddoom nuyoo. jërëjëf di la nuyu di la ziar di ziar sama caméraman bi sama géer Cheikh Ndiaye borom Louga waaw bis bi comme ni nga ko waxee rek bisu sargal la waaye ñaan suñu waajur di la 22 février samedi incha allah fii ci Marbat ci Coxna mooy Marbat fi la koy defee programme bi nag bi mooy ren mooy 3e édition ñu ñaan yàlla def ko ay at yu bari te ñëpp fekk ko te ñaan ci yàlla jàmm ñuy dugg ci ak bismillahi rahmaani rahim àggale ko alhamdulilahi rabbil alamin sant bu baax loolu daal mooy bis bi ñaan suñuy wayjur waaye fàttali ko ci ak suñuy àndandoo ak ñoo xam si la macha allah suñuy nit lañu woon waaye yàlla def tey fekk wuñu ko ku mel ne Serigne Abou Mbacke moom sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma di sama géer sama doomu ndey sama lépp macha allah daaw mi ngi yónni sëñ Assane Mbacke rakkam ren yàlla def fekk ko fi tey mu ñibbi àllaaxira yàlla na yàlla xaar ko àjjana ku mel ne sunu baay Alaaji Nasir Touré moom it li mu bokk ak Serigne Abou doon bokk ak moom ay maam boole ñu moom it ñu sargal ko ci bis boobee waaye di ko ci ñaanal ginnaaw bi ñu ñaanee waajur yi sant ñëpp waaye di woo nag Louga gépp nga xam ne bis boobu seen bis la képp koo xam si ne dégg na appel bi rek mooy sa woote woo nañ ñëpp bàyyiwuñu kenn kilifa diine yëpp kër Serigne Mouhamadou Mourtada kër Serigne Bassirou Tall Serigne Abdou Fall maam Serigne Mor Moustapha Fall maam Cheikh Rahane Fall kër Serigne Youssou Mbaye waa kër maam Cheikh Mbaye kër Serigne Abbas Sall duñ leen fàtte waaye bis boobu day yomb boog day tombé kër Soxna Assouci Malick waaye du tee ñu woo leen ci bis boobu xam ne lépp sotti ci ak def ci la te lépp aw yiwu la kon ñoom it ñu ngi ci biir di leen ci woo di ci woo maanaam kilifa yi ne ci réew mépp waaye di ci woo kilifa diine yëpp comme ni nga ko waxee bàyyiwul fenn waa kër Alaaji Majib Diop Serigne Adi Diop macha allah ñu ngi leen woo ci bis boobu di woo waa kër Alaaji Njaga Njaay bis boobu tamit mi ngi daje Touba Njaay waaye du tey dañ leen ci woo ñun ñëpp macha allah ndax ñëpp ay kilifa diine la kon daal noonu lay def. jërëjëf mbokk yi mu ngoog bis baa ngoog le 22 février la doon fii ci quartier Marbat bis bi nga xam ne mooy bisu Alaaji Mass Alaaji Mass bu ñu xëyee njàng ma nan lay demee. waaw bu ñu xëyee danañ wàcce njàngum alxuraan wàcce kaamil ñaanal li nga xam si la mooy wayjur yi ñaanal way dawlu yëpp ndax kaamil benn kaamil alxuraan rek am na bépp xaj nañ ci kon ñaanal képp koo xam si la rek jóge na fi di ab jullit yàlla xaaral ko àjjana bis boobu loolu lay def suñu paree benn macha allah dem ci añ yi ñëw ci programme bi. jërëjëf mbokk yi programme baa ngoog gannaaw bi nga xam ne julli nañ ci tisbaar ñu ànd ak waa Alaaji Mass famille bi mbokk yëpp daje cérémonie ba nan ngeen di doxalee. waaw def cérémonie officielle commencé ko à partir de 17h macha allah ki koy animé di conférencier bi di Serigne Lamine Thioune di sama jarbaat mooy waxtaan ci cérémonie bi ñu dalal ci nag fas yéene ci dalal monsieur le ministre maire de la commune de Louga Moustapha Diop ak délégation bi ñu àndal waaye di ci woo Aminata Mbengue Ndiaye mi ngi ci biir jot nañu ko macha allah moom jox ñu kàddoom Amadou Mbéri Sylla président conseil départemental jot nañu ko mu jox ñu kàddoom monsieur le gouverneur de la région de Louga monsieur le préfet du département macha allah ak kilifa diine ci réew mépp ak politiciens yi ñoom ñëpp maanaam maire yi bàyyiwul benn politicien bu nekk Louga ñoom ñëpp war a la bi boobu ñu def animé na cérémonie ci officielle bi ànd ko ak Serigne Lamine Thioune mu def conférencier bi su paree Serigne Moustapha Diop ak kuréelam jàng xasida Serigne Touba yi su paree jox Serigne Alla Samba ak groupam su paree Moustapha Mbaye àggale ko ndax lépp journée bi lay doon nekkul jàng yi fanaan nekkul jàng guddi à partir de 17h lay commencé dem ba macha allah fu ñu ko sentir rek waaye nekkul guddi képp koo xam si ne daal yaa ngi xaar guddi wala di xaar reer ba pare boo defu ndànk da nga ñëw fekk jàng yi jeex ndax daal fii fas ne yéene bernde nit ñi ku ñëw di nga añ bu suur naan ba man macha allah ñu kaf bëgge waxtaan xam nga moo tax dañoo woo ñëpp ñu ñëw ci bis bi waaye xam nga rek léeg-léeg nit ñi da nga leen wax comme daaw ne woon naa leen ni nekkul luy fanaan mais am na ñoo xam ni bi ñu ñëw fekk na yëf yi jeex gannaaw nu mu demee ne man leen yëf yi jeex na parce que noonu lay demewaat moo tax ñu defar appel bi pour Cheikh Ndiaye sama géer borom Louga nga xam ne si la macha allah ñëpp koy suivre ci internet bi maanaam ku bëgg xam lu xam ci réew mi dañ ko gis moo tax ñu woo ko pour ñëpp xam ni affaire bi 17h lay commencé dem ba 1h minuit mu jeex kon nañu xam ni nekkul jàng guddi. jërëjëf mbokk yi bis baa ngoog le 22 février Alaaji Mass fii ci quartier Marbat fas yéene ànd ak mbokk yi ak xarit yi am di jàmm yi fi képp ku wax ashhadu an laa ilaaha illallaah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah bis baa ngoog fii nga xam ne moom moo ci quartier Marbat di leen ci jox rendez-vous ñëpp fii nga xam ne moom mooy Marbat ak Alaaji Mass géwël